Chaîne YouTube, première chaîne actualité, première chaîne YouTube Impro. Contactez Impro, WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, Impro. Toutes les actualités, événements religieux, événements baptême, événements mariage, toutes les actualités Impro, première chaîne actualité. Look at that.
Thank you.
Yeah, you're too good, yeah, you're too good.
Yow kuma bëgg bëgg ko
jigen suñu bëgge sax da bëggu ndaysal kon dama lay ñaanal sa doom yi yalla no mag ba lay yobbu mag chef wayawit koor ka ko am job ko am fulla ko am fayda yaakar na ne man suñu waxe ci yow lu ko dima la xamé kenn xamé wala nonu aduna la wax bari nga job bari nga fulla bari nga fayda des fois ni dam ni ma papa dafa rew man ko rewul dafa am fulla sama ci ko la yor waye dama la wax sank ni la yow ya jara jox li sin ti xamni tax ku ñew fi temb xamni mama mi sagal boko ku fi taxaw tay xamni mama mi sagal boko dal ka sa nday dal ka sa bay dal ka sa yu mak dal ka ba man li ngay andal ko lo famay di def ci famay ci dagal dama la waxon dina ku la xaar ya ma xati barke serigne papa moy budé nit dina ci ab dara kenn mënu la ci tan tekki dama acca mama sara ma sagam yayi bebe asu yayi murjalo yiri kuni isita bypass ñu ñu esa xale yi nañu bi gis ba ñu